benn waaye ngi nii bu rafet jikko bu set bu silwise waaye moom jaaykatu ndox la jëflante bu rafet bi muy jëflante ak nit ñi nag tax na nit ñëpp sopp ko xibaar bi àgg na ci buuru dëkk bi mu dégg melokaanu waa jooju ci la ko daldi wooloo ngir mu ñëw ci moom mu sàkku ci jaraafam bi ngir mu dem andil ko waa jooju muy dégg turam jaraaf bi nag war na fasam di wër ci marché yi ba yàlla dogal mu gis ko daldi koy andil buur bi wax ak moom ne ko kat dama bëgg nga nekk ci palais bi di fi liggéey ndax dégg naa ci yow ay melokaan yu rafet ak silwise te loolu moom laa soxla bëgg naa nga may servel sama ay gan bu fi ñëwee ma di la fay chaque jour. Muhammad tontu buur bi ne ko waaw loolu day d'accord naa ci ànd naa ci ak yow buur bi ci la delloo këram waxtaan ak soxnaam ci mbir moomu nga xam ne moom la ko buur bi proposé soxna yi nangul ko ci la xëyee nag sol yére yu rafet ngir dem ci palais ba ngir mën a tàmbali liggéey bi nga xam ne contrat la diggante moom ak buur bi xëy na commencé di servir ay gana buur bi di leen jox ndox ak jus ñuy naan bu liggéeyee ba wàcc nag day ñëw toog ak buur bi di waxtaan ak moom ngir leeral ko li nga xam ne moom la doon liggéey buur bi itam am cofeel ci moom di ko laaj ngir jukkoom yu rafet jaxasoog moom lool bu ñibbi jotee buur bi daal di génne xaalis bu takku teg ko ci loxoy waa ji mu dem ñibbi waaye jaraafu buur bi nag commencé na añaane ki nga xam ne mooy Muhammad ngir comportement bu rafet bi nga xam ne amee na ko ak jëflante bi muy jëflante buur bi ak ni ko buur bi soppee ci la nag génnee bàyyi ba Muhammad di dem mu dab ko ci yoon yu këram ngir wax ak moom ngir yàq digganteem ak buur bi nee na ko yow Muhammad dégg naa buur bi muy wax ne yow sa xetu gémmiñ dafa naqari kon nag war ngaa moytu sa bopp ndax rus na la koo wax te bi fi ñëwee yàggul Muhammad nag daal di laaj jaraaf bi ne ko léegi loolu ana lan moo ciy pexe mu ne ko pexe bi ma ci am mooy booy xëyati na nga jël musuwaar nga takk ko ci sa gémmiñ ngir nga mën a bañ a lor buur bi Muhammad nag ci la xëyee dem ca palais ba ngir continuer liggéeyam waaye nag ànd ak xalaat bi nga xam ne jaraaf bi jox na ko mu takk gémmiñam buy waxtaan ak buur bi jàpp ne xet gi du àgg ci buur bi ngir mën koo lor ngir war ma ji nga xam ne jox na ko buur bi mu continuer liggéeyam di serve gani buur bi comme ni ko buur bi sàkkoo woon ci moom buur bi nag ci la waxtaan ak jaraaf bi ne ko sawaa ji day seetlu naa temps yi buy xëy si dafay takk gémmiñ ana lan moo waral loolu jaraaf bi ne ko yow buur bi damay bañ su ma la ko waxee nga rey waa ji buur bi ne ko waxal waa ji man wóolu naa ko te itam am naa cofeel ci moom duma ko rey ci la ko waxee nag ne ko waa ji nee na sa xeetu gémmiñ dafa xeeñ moo tax buy xëy si day takk musuwaar ci gémmiñam buur bi nag ci la meree woo soxnaam waxtaan ak moom ci la ko expliquer loolu soxna si nag daal di mer ne ko loolu day bu fekkee lu am la kon waa ji baadu la dëgg la te kuñ war a rey la ndax xotti na sa worma ndax ku toll ni buur muy xott wormaam di wax naan gémmiñam dafa xeeñ loolu bu tasaaroowee dana la yeblu buur bi nag ci la wooloo ki nga xam ne mooy armée bi kenn ci militaire yi daal di koy digal ne ko kenn ci ñi liggéey ci palais bi dana génn jaar buntu sàngam yor ab fleur bu génnee na nga ko rey te na nga ko xàmme bu baax a baax ndax fleur la yor Muhammad nag ci la xëy see continuer liggéeyam di servir jus ak ndox comme ni mu ko baaxoo di defee bi mu liggéeyee ba wàcc nag ci la ko buur bi wooloo daal di koy jox ab fleur ci la génnee nag daal di dajeeg jaraaf bi ne ko loo yor nii mu ne ko fleur la mu ne ko foo ko jëlee mu ne ko buur bi moo ma ko jox bu daal di na ko andil man maa la ko gën a yelloo ndax sa garaat àggagul foo xam ne dinañ la mën a décorer di la jox ay fleur ndax moom jàpp na ne fleur la buur bi doog ko jox ngir neexal ko ci noonu nag ci la jaraaf bi daal di génnee jaar ci bunt bi ci la ko militaire bi daal di rey ci jaasi ji Muhammad xëy si continuer liggéeyam bi mu ñëwee daal di servir gan yi ba noppi daal di ñëw ci buur bi toog ak moom waxtaan ak moom buur bi laaj ko ne ko yow ana foo nekkoon ba léegi ndax jaaxle na ndax defe woon na ne dañ koy rey ci la ko laajee ne ko li ngay takk sa gémmiñ gi lan moo tax nga takk ko mu ne ko jaraaf bi day moom moo wax ne ma buur bi nee na sa gémmiñ yow dafa xeeñ te xet gi daf koy sonal te rus na la ko wax te man itam dama laa war maa lool moo tax ma jël musuwaar takk sama gémmiñ ngir su may wax ak yow ma bañ laa lor ci xet gi ci la ko laajee ne ko ana fleur bi ma la joxoon démb mu ne ko fleur bi ma génnee laa dajeek jaraaf boobu mu laaj ma ko ne ma
yow yelloo ko man maa ko yelloo ci la ko buur bi ne ko dëgg la li mu wax dëgg la moom moo yelloo fleur bi waaye yow kay yelloo woo ko ci la xamee nag Muhammad nit ku dëgg la nit ku wóor la nit ku am qualité la waaye jaraaf bi moom mooy workat bi. kon mbokk yi ñoo ko gisandoo jàngal bi nag lenn rekk la mooy buur bi am na njuumte boo xam ne def na ko waaye jaraaf bi itam am na njuumte lu rëy loo xam ne def na ko buur bi nag li alxuraan di wax naan buñ la waxee dara indil la ab xibaar na nga ko vérifier ba xam dëgg la wala du dëgg mooy liñ ko wax rek mu daal di gëm ne kii looloo tax muy takk mouchoir bi ba jëloon pexe ngir rey ko te bu ko reyoon ci heure la koy reyee ak njuumte jaraaf yi itam ndeysaan añaan jàpp na ko ba tax muy fexeel waa ji nga xam ne mooy Muhammad te moom moo ko fi andi. te lii nag nekk na loo xam ne lu bari la ci suñu jamono bii ñu toll nii nga koy seetlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn du nekk ab jullit te du li nga yéene sa bopp nga yéene sa mbokkum jullit kon nañ yéene wante jàmm di yéene wante lu baax ndax olof day wax naan yéene néeg la borom moo cay fanaan kon jërë ngeen jëf.